jërëjëf mbokk yi am na nu mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj damay dégg Baye Balla di ko wax nee na jàmm loo mën am te amoo jàmm bu la yeboo jaay ko te jëndee ko jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj jàmm moo gën jamaa jàmm moo gën lépp loo mën a gis rek ci àddina ba tax na mbokk yi tey ñu ngi jàkkaarloo ak yéen ci biir Bantamba TV fas yéene jàkkaarloo ak yéen ci làmb joo xamante ni làmb ju mag la muy première édition kan moo ñu woo foofu Diouf production Mor Diouf nga xamante ni mënoo ko wax te waxoo làmb yàgg a jàppale làmb yàgg a jàppale ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir làmb moo tax tey jii bu ñëwee jël li nga xamante ni mooy làmb ju mag ci diggante Jura Seras ak ki nga xamante ni moom moo di Abu Ndiassé di am le 16 juillet ci arène nationale waaye nag da ci am combat boo xamante ni combat bu am solo la dox ci diggante Petit Niang ak Mady bu Zap muy combat boo xamante ni ñaari xale la yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek wane nga ay preuve ba tey jii tax Mor daal di lay jël daal di lay tëgg waaye nag ñoom ñaar ñu ngi war a jàkkaarloo bëri na yoo xamante ni ñu ngi ko doon waxante te gisante wuñ waaye bëri na yoo xamante ni tamit kenn ku ci nekk jàppal nga ko sa morom pour boo toogee fii mën ko wax sa morom dégg Petit Niang ak Mady bu Zap Mady maa ngi lay nuyu. di nuyu waa àdduna di nuyu waa Sénégal. di nuyu sama waa koñ Pikine ginnaaw raay bi ma dëkk. su ma tolloo fi si làmb yàlla ak ñoom ñoo tax quoi. ndax ñoo may dooleel ba ma toll fi ma toll nii. di profité sant sama ASC bi ma dëkk ASC Mango gi. ASC Mango waaw ñu ngi waaj combat bu baax waa Jokko. bële balaa couleur yàlla bi. maa ngi woo waa Pax ba nañ ñëw. waaw waa déggoo. nañ ñëw si combat bi. seen bés la asiko yi ñëpp nañ foor nañ asiko yëpp. jour bi la ñuy xaar. waaw waa déggoo yi pare nga dugg ci bis bi de. waa yaakaar yi tamit ñu ngi ñëw. waaw ginnaaw raay ñu ngi ñëw. jàmmoo. bàyyi ma kenn Pikine yëpp ñu ngi sama ginnaaw ak ginnaaw raay ñëpp ngi sama ginnaaw fa laa dëkk fa laa juddoo fa laa màggee. waaw waa sama fan si club bi aw ma seen fay. lépp ñoom la. di jël ñëw di ko teg si loxo Omar Xaar ñoom Pape Baye Daam xam nga. ñoom Coca Sucré man lépp la am. dof yëpp nañ ñëw ak yamb yi ñëpp nañ ñëw nañ génn dal si combat bi gars yi jàpp su baax a baax a baax. waaw ak sama jigéen tam dañuy sonn ñi borom jëkkër yi yaa am dañuy ñëw sax stade séance yàlla xam na ko bàyyi ma kenn ñoom Fatou Sow sama jigéen ñoom Ramata Ami Faye ñoom Safo ñoom dañ jàpp si combat bi. waaw. pourquoi choix bi nekk Petit Niang. non Petit Niang c'est que man bañ may doxal combat bi man sama bët tegoon naa ko feneen mais am problème adversaire moo tax. fu weesu Petit Niang mi kii taxumaa jóg yàlla xam na ko dama koy damyee dem sama yoon. waaw moom mooy tànn bu guddi bi wala bu gàtt bi rek bu ñuul bi wala bu xees. moom mooy choisir. yaay choisir. waay ñu def li ñuy def ma dem sama yoon. nga dem sa yoon. waaw Petit Niang maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla jëli ci yoon bi. borom écurie Mansour Mbaye. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla jëli ci yoon bi sant suñu ñaari waajur. may sant suma yaay. di santaat suma yaay. di santaat sama yaay bu baax a baax. di sant sama papa. di gërëm sumay rakk tamit. ñëpp sant waa Buun. waa Buun. waaw di baalu ñëpp ax di baal ñëpp ax. ñaanal ñëpp jàmm. waaw di sant waa Buun waa Play bi. xam nga li ko dalee yëmbal ñoom Mbedd Faas. waaw Mbedd Faas ñoom rek a jaas kay maa leen bëggee. xam nga tournal Buun xayra. xam nga dental. dem joolaay EDF gars yi maa leen bëggee. waaw di ñaanal sama benn tout tànk sama rakk. boobu génn àdduna fan yii nii si ginnaaw. Laay Ja. waaw di ko jaale mbokkam famille Ja yëpp. di ko jaale waa Buun. di masawu ñëpp nag. waaw di ñaanal ñëpp jàmm. di ñaanal aussi tamit samay nit samay xarit yoo xamante ni suñu borom dafa def ñu ne ci ay tolof. xam nga ñu ne ci kaso bi. ay ñoom maam Cheikh ñoo. yàlla génne leen fa. waaw amuñu waaye ak ñoo xam nga ñoom Issa Laay. Cheikh Machine. ñaanal ñëpp suñu borom def ñu génn fu ñu nekk ci bàq Seydina Muhammad. waaw mais dégg nga Mady nee na yaay tànn bu gudd bi wala bu gàtt bi. bu ñuul bi wala bu xees bi. bu ñuul bi wala bu xees bi. yàlla xam na li ma sekk moom bëriwul wala damyee bi rek. nga ne. parce que Serigne Bamba li ma sekk moom bëriwul. comme na. dama xam ne moom dafa dugg fu mu xamul moom xamuma. parce que Serigne Bamba kii est-ce que duggul ba ci dugg si man ba ci biir da koy jéem a gëstu maay kan te mënutul dellu ginnaaw.
li muy wax rek day wax lu ko neex rek. billaay wallaay wa talaay barki. yow man maa la xamul yow kenn xamul si làmb. waaw jàppale. non mais ñëwal ci kii bala ngaa ñëw ci buur. non dama parce que kii ci moom laa jëm. mais yow yaay tànn. yow mën nga amal affaire xees bi wala bu ñuul bi waaw bu guddi yow yaay tànn bu gudd bi wala bu gàtt. wala kii amul lu may tànnante ak moom. ndax lan. kii ab benn prix bu ma dirigé wu làmb ji du dem. diriger ci kaw Mady. yow maa mën a diriger yow. seetaan nga combat bi. seetaan na ma. amul lu nekk si yow lu may diriger. mos naa bëre ba. mais booy wax ak kii mën nga war a xool xool ma te nga bàyyi. maa ngi ñëw si yow maa ngi ñëw posé question ci moom laa jëm. maa ngi ñëw war a bëree. waaw maa ngi ñëw war a bëre. waaw seetaan nga samay làmb. man du ma si mosuma bëre ba nit ñi jéppi ma. du ma si man mbapat laay sinaan bu loolu du ma fi. mosuma tardé supporteru nit. muy samay supporter muy amateur làmb yi xaar sama bés muy supporteru samay adversaire mosuma tardé nit. ci àdduna baax na bu boobaa dañ si le 16 nañ si xam dara. te xam ne di nga leen tardé wala leen tardé. déggoo ma de dafa am benn baat bu waa Fass jël te xamuñu moomuñu ko. man dëkk ki nga moom a ngi nii. xam nga amuy lan. sa taag isa koñ isa gañ. te yaa ko moom. waaw baax na ba jour ba. su bis ba dama lay attaqué te doo taxaw te lu leer laa la wax Mady sa lam ñu rëy na. barki Serigne Bamba moom Mbacke mais man boo nee dagat ci man barki alxuraanu kenn di nga reculer. Mady combat bi wax wax la ci am lamb ji wax nga si am wax. billahi su ma la jàppee doo doy. waaw léegi fexeel ba bul wax. naa la daal bu soobee yàlla ba toog sa dënn bi. sa dënn bi laay toog bu soobee yàlla. dama la fi indi naa la daal question réponse dama la laaj la moo indi fii. signature moo ñu fi andi. signature moo ñu fi bu ne ma wax nga am. yow barki Serigne Bamba Mbacke bis bu dee doo doy. bu dee micro mooy tànn bu ñuul bi. wala bu weex bi. mais yéen ñaar kan moo ëpp doole maa xam maa gën a féete xale foofu maa ko billahi wallahi Serigne Bamba Mbacke su ma la jàppee doo doy. wala pour doole wala dax bëri barki Serigne Touba ñaari pieds yëpp ay dem gauche droite bu ma la téye yow doo doy. boo laal yàqu si àdduna su ma la jàppee doo doy billahi dina la dama ay deux bi sama dënn bi kii maa ko bu suba teel fépp dàq ko bëre fépp Serigne Touba Mbacke maa la dàq bëre maa la ko doole maa ko bu suba teel fépp dàq ko bëre fépp dinaa la daan bu soobee ba toog si kaw dënd bi su ma la jàppee doo doy dama la dem yee dama la wax lenn pare lu ne nag waaw dama la wax lenn laa lay wax ginnaaw yaa ngi faral di wax benn wax naan ay dëkk ragal amu fa fi nga dëkk ragal amu fa dëkk ragal amu fa àdduna la ñëw si fi nga dëkk fa la lan 2000 waaye fa la ngaa dëkk fa la boy waar fa la boy waar dëkk fa la ñoom ombre dëkk ñoom zoña ay champion ñoo fa dëkk yow boo taxatul xaw ma lan laa war a def ikiri ginnaaw mbëru ginnaaw la yëpp naa ne woo man ay ceer bu bun war nañ ma dar ay Petit Niang ay Cheikh Fall Malaajo Cheikh Fall man ñooñu ñu ma dar may am leen lu may tiit si yow ñooñu duñu bëre maa yow ñooy bëre buñ ñëwee si kaw barki alxuraanu bu ñëwee si kaw tribunal mais defal ndànk nag Petit Niang dafa ci tribunal lan la ñuy jëflante ba pare balaa maa jëflante ak yow maa yow la ñuy géewal de maa yow la ñuy géewal maa yow kese ñoo fay nekk Petit Niang man maay borom bés waaw baax na yaay borom bés boobaa na yow ma xool da nga may laajte barki Serigne Touba maay borom bés amateur yi ma xam man damay neexal bés barki alxuraan ma jàppee lamb bi jeex mais foo teg loolu moom dama xool kii suñu bëri bu ñu may dama ay tapel combat man ne man nekkuma si yooyu ay tapel man li nekk si man laa gën mais xam nga ne champion la kii waaw nangul naa ko champion waaw mais tamit na jàpp ne champion lay bëreel waaw Mady ndaanaan nga man damaa galère si lamb ndaanaan nga billaay damaa galère si lamb kullu nga dajal dundoo lamb yow dundoo ndaanaan la waaye kullu nga dajal kullu nga dajal dégg nga nee na ndaanaan nga waaye kullu nga dajal waaw baax na kii dama koy dam yi te maa ngi profité di nuyu wala waa Pambal li bëggee di nuyu sama mbokk waa Fuuta ñëpp mais dama la bëgg a xamal ni Mady mënoo bëri amoo doole waaw baax na loolu si mën a bëri kii mën naa bëri boo déggee ma wax loolu mooy maanaam kii mën bëri du feeñ ci man waaw baax na kii ñaanu kii xalaatuma tànn si moom ñetti action yoo xamante ni man làmb ji du jeex da ngay tànn kon da ngay tànn man dama ñëw jëf dem sama yoon Mady bu abine prix doo combat bi résumé la li jàll bi yàlla Mady bu abine prix doo ñëw li jàll na barki Serigne Sall Mbacke sa lambi moo de mais abine prix waaw baax na doo ñëw saaga yaa xam te xeex la ndeysaan saaga yaa xam te xeex la mais kan mooy njëkk a dóor ci yéen ñaar saaga yaa xam te xeex la kan mooy njëkk a dóor ci yéen ñaar bu abine prix bu sifflé waaw dina gis lu mënta gis di nga gis yow loo mësta gis man ci àdduna mëntu ma gis lu ma gisul moom baax na man li ma daj ci àll bi maa doo ko daj dof ngay bëral de Mady doo dof de Mady ay conseils booy ngay bëri lii yoo signature nga koy dégg nii man ku ma xam dëgg dof nga may wax dof waaye ñu nga naan ay dof nga naan ngay bëral de munoo dox ba si dab lépp nag si entraînement si lépp fu wóor na yàlla yaramu xale laa yor de boo ma toppee si entraînement da ngay dog barki Serigne Bamba buñ fekkee bëri maa ngi yow tëg xoolal bu la neexee ñu tàmbalee fii léegi nii fii ba sa biir koñ bu ma loolu arène nationale la fii ay fii la fi nekk bu ñu wàccee ci buntu bi ñu tàmbalee ko fii ba buntu dàllam arrêt bu ñu wàcc ma daan ko ñu yëgaat
baax na kii ay wax nga yor benn jël bi si nuroog moromam. say wax nga yor su ma la jàppee bilaay laa jeex. kii wax la amee si combat. xalaatuma nekk si wax nga amee si combat. lamb xalaatuma si nekk di daan jël bi tey suba ngay daan ak ginnaaw soo xalaatuma ko si aduna. wax nga amee si combat bi sa bëti rëy ku la ko xam ne wax la. su ma la jàppee billahi doo doy. tapet nga. dama lay damee yaay dam bu guddi wala bu gàtt bu wala bu xees. bu ñuul bi wala bu xees bi. mais le 16. le 16 Diouf production moom moo woote moo leen tëgg tey jii lan ngeen di wax promoteur bi. waaw maa ngi nuyu promoteur bi sax. di ko sant di ko gërëm. di ko ñaanal yàlla tamit jàmm ju bari. première édition mu tànn leen. mu tànn ñu. te di ñaan yàlla tamit yàlla bu maanaam yàlla bu ñu ci gàcce fekk. li ñu mëbët yàlla na ko suñu borom defal ci barki alxuraanu karim. ci bëre bu neex. ci bëre bu neex ci baax bu neex. waaw ci supporter te xoolal waa mafia sànni bi ñu ngi waajal loo xamante ne si. ñoom Moussa Kole ñoom Guy gi. Séeri Kumba Thier. ay liwi mooy dellu mu wax leen ne. waa Pele bi li ñuy waajal waa gétt gi li ñuy waajal barki Serigne Bamba xajul si yéen. waa gétt gi waa Mbène Fass rek a jaar loolu sa loxo la xam. soo paree ma wax la ñuy ñëw. déjà mooy dégg. waa Tiampol ñooñu buñ dugg see waa jàmm gën. waa de profito di nuyu waale Delphine. naa nga affaire bi bàyyi naa ko ci loxoom. moom jaara. barki Serigne Ba buñ dugg see nga fàtte sa bopp xam nga yaa ngi fooy benn kàddu naan maa nga poste foo teer ma bu bés baa nga baloolu ci aduna. xam nga la nga am ci làmb ji. ñëw cëfër. ñëw abine prix bu ma doxee sa kaw doo taxaw. boo taxawee làmb ji seconde lay doon lu leer laa la. loo andi lu ne yor naa lu raw loo. man maay boromi seconde yi man Bamba mii doon na ma seena man maay boromi seconde yi. bu doon matériel la pour ñëw liggéey si. matériel boo xalaat bu ne am na. am nga outil yëpp am naa ba am loo amul yow. billaay wala waaye li nga amul noonu laa bëgg a teg ko li nga mu wax ak promoteur bi. mais promoteur bi moom Diouf waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. waaw parce que ñun ay ndaw lañu si làmb la ñuy yëngu quoi. làmb mooy suñu lépp moom lañu yaakaar depuis ba ñuy booy ba léegi di bëgg làmb di mbapat ba toll fi ñu toll fii mu jël journée bu toll nii dugal ñu si tamit waaw du am contentement bu baax di ko gërëm di ñaan journée bi xam nga am nañ yaakaar dina taaru nañ bëri nañ andi mbooloo nañ mobiliser nañ bëri si ful ak jom. yàlla may ñaata kaar mënu ma ko à peu près. waaw yàlla xam na ko. mënu ma ko à peu près di profité di woo sama booy mafia Kër Mbay Fall bi. maa ngi leen woo bu baax a baax ñoom Njaw mafia nañ ñëw Kër Masaar nañ ñëw. waa Thiès dañuy ñëw. Thiès waaw. waa Thiès waa kii côté Daaru Cubu Jaxaay. gars yi dañuy ñëw. Jaxaay ama fa dara waa Pikine ginnaaw raay dañuy ñëw Kër Mbay Fall. am nga seen fay di nuyu grand samb bu baax a baax. boobu ba léegi xam nga ba ñuy waaj combat mu ngi defar ay panneaux yi. xam nga base yi. boo xoolee ginnaaw raay mbedd yëpp. waaw sama affiche yaa ngi fa am gars waa àdduna ñu ngi waaj combat bi waaw. yow mi xam nga li ma lay wax. waa ginnaaw raay dañ la jàppale. ñëpp ñu ngi waaj waa ginnaaw raay buñ la xeeb ndax man. waa ginnaaw raay ma laa dàq bëri ëpp la doole. gën la ñu woon di sant sama gain Bamba waaw Poutine laa koy wooyee man borom baax la jàppale ci combat bu baax a baax. waaw lu mu tabaxul baaxul yaa ma gën a xam. waaw di woo waa marché centre commercial bi. di woo commerçant yëpp ñu jàpp si bu baax. centre commercial bi ñoom Galas Mbaye dugg jàpp Galas Mbaye gars yi nañ ñëw jàpp si teg suñu loxo. dañ ñëw bu baax a baax dañuy dee. ñoom Dibor création directeur sécurité Ibou Socé gars yi ñoom taa. mbër yëpp ñu ngi may waajal di jàpp bu baax a baax a baax. dañ ñëw ne sama ginnaaw xam nga jàppale doomu ginnaaw raay bi xam ne ndam moo ñu ñor. te dañ ko ñu ngi koy dem uti dañ yàlla. koy dégg rek incha allah rabbi. ndam ni nga koy waxee ne da nga koy dégg rek. lan nga koy wax sa dernier mot. non sama dernier mot di ko wax mu waaj di ko ñaanal yàlla may ko. waaj waxul dof waaw su ko defee jours yi yàlla may ñu wér daal. may ko wér tamit. waaw ñu bëre si jàmm yàlla may ma ndam. lan nga koy wax sa dernier mot. balaa may dernier mot damay sant waa buun bu baax a baax. di gërëm waa buun yëpp nag bàyyiwuma kenn. ñoom jaaji. xam nga di gërëm ñëpp mbër. waaw di gërëm Ibrahima Diagne maa ngi gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn Fallou Seydou Maye. maa ngi gërëm waa ku ma limul la dama ko fàtte. di lim sama booy ñoom Idi ñoom Góol. mais yaa ngi bàyyi xel tamit ci li nga jóge. waaw li maa ngi bàyyi xel ci li ma jóge mais man làmb ma ñor. ma juxuma ci làmb. dama judd fekk ngemb ci biir kër gi. parce que Serigne Touba. ku ko fa teg. sam papa. mooy kan. te bu jour sax dinañ ko xam. jour ba lañ te bu jour ba bu boobaa di nga ko xam te ay mag dinañ la woo. ne la kooku xam nañ ko ub na làmb. du ko wax léegi rek. amul lu ma koy waxante ak yow xam nga laa sekk ak yow. li ma sekk ak yow bëriwul. at bi ne la pare waxal loo koy mujjee wax.
abi ne la pare nga dama pare ma jàpp la manipuler la duma la daan la. yoo xam nga ne kon day yomb. Mady xam naa ne bu ma la duma sama tànk yi nga jël yàqu nga sa aduna. lu wow koŋ nga fi fekk. lu wow koŋ loolu rek la yow laa mën a wóor yow yamal waaye nga am ay. lu wow koŋ la nga fi fekk. su dalee day dellu. yaa ngi ci ñaata séance. man nii instant yi man 2 séances laay dóor. 2 séances ngay dóor waaw jamono ji 2 séances laay dóor. waaw dëgg la yàlla. man saa bi nii maa ngi samay 2 séances. 2 séances laay dóor. saa bi bëreetul. loo amul woon moom ah. mën doo ko am ci diggante 17 jours moom. waaw saa yi leer na kii daa mel ni entraîné wul. man loolu entraîné wu ma damay xëy tëdd nelaw. ma lekk ba suur noonu laay def. bu bés baa bu ñu duggante di nga xam ki entraîné la entraîné wu. wala entraîné profité di ñaanal yàlla samay doom day am làmb. waaw leen ñaanal suñu borom may leen ndam. waaw ku si mel ni Zar. waaw ak Baye Diagne. leen ñaanal yàlla su Petit Niang di ko ñaanal yàlla combat bi mu jëm. suñu borom may ko si ndam lu set wicc. boo jóob ma koy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam. am na ku ma bëgg a gërëm quoi. waaw di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn waa buun ku ma lim rek dama ko fàtte. ñëpp rek di gërëm waa ñoom Malick Seck ñoom Omar Diola. ñoom Amzik ñoom Ali Fall bàyyiwuma kenn waa mafia pele bi bàyyiwuma kenn ñoom Idi. bàyyiwuma kenn mafia seret bi nag ñoom góor. waaw bàyyiwuma kenn waa mafia seret bi ñëpp ak gétt gi bàyyiwuma kenn. waa ñaax di ñaanal yàlla suñu borom tamit mbës suñu borom may ko ndam ci làmb ji. may ko ndam may ko. jërëjëf Petit Niang waaw mënuma ñàkk woo waa sama mafia 32 prek bi. 32 prek boo duggee YouTube war nañoo kii moom. 32 prek. maa leen woo ñu ñëw si combat bi comme ni ko doon defee. comme tab duñ gëj kër ga chaque jour daanaka ñoo nga fa. bilaay dañuy sonn si man. dañuy sonn. waaw maa ngi di profité di nuyu Mame Dame aussi tamit Mame Dame sama benn boy Mame Dame fay nañ ñëw jàpp si combat bi. waaw gërëm bu baax a baax maa ngi woo ñoom Omar Bella. yaa ngi woo ñëpp rek. di dugalaale di jaale waale di kii ñaanalaale sama copain Aziko yàlla ko yàlla yërëm te jégal ko. mbër la woon doon bëri yaakaar naa ko xam waaw di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm te di profité tamit di jaale waale Amadou Camara. benn frère am bu décédé démb la gaañu. waaw di ko jërëjëf suñu borom génne ko si fi mu ci li mu nekk dem ci barke Alxuraan. jërëjëf Petit Niang jërëjëf Mady bu Zap ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi loolu lañ leen indi loon ci combat bi nga xamante ne ni moom moo dox ci diggante Petit Niang numéro 2 ak Mady mbokk yi mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous ba le 16 juillet incha allah ci arène nationale jërë ngeen jëf.